sunu visite bi fii ci Agadir ñu ngi koy amal ci benn commune bu ñuy woowee Souss Massa. Souss Massa nag soo fi duggee vraiment bari na ay ferme horticole yoo xam ne ñu ngi fi. fii nag ñu ngi doon déglu monsieur Laxsen mi nga xam ne moo nu dalal mu nuy présenté un peu espace bi nga xam ni mi ngi ciy liggéey pomme de terre bi ndax day prégermer pomme de terre bi ñëw installé ko directement ci wetu goutte à goutte bi comme ni ngeen koy gisee noonu kon installation ci wetu goutte à goutte bi en quinconce lay doon xam naa gaañu miin nañ yi bu ko defee après soxlawul sax suul bu profond ndax ñoom seen tànk rek dañuy ñëw jël suuf si teg ci kawam bu ko defee mu suul ko 10 jours après mu mën a am levé ñax mi kii bi gàncax gi génn taxaw. actuellement nag ñoom seen région bi dañ am problème mu ndox bu metti ndax lu bare ci ndox mi nga xam ne moom lañ daan jëlee ci barrage yi amatuñ ko léegi ndox mi nga xam ne moom dañuy liggéeyee état bi dafa def benn programme de dessalement nga xam ne ndoxu géej gi la ñuy jël jaaral dindi xorom si ba ko defee léegi nag ñu wut ay réseau boo xam ne moom ndox mi ci lay ñëwee ci tool yi mais 50% rek lay jox ndox mi baykat bi. kon contrôler ndox mi nga xam ne da koy irriguer dafay am solo lool faaw mu xam pH bi pour acidité bi ndox mi ak tamit conductivité bi maanaam xorom si. pH est bon. Mais le pH normal pour la tomate, c'est entre 5,5 et 6,5. Ok. Là, on ajoute un peu d'acide pour diminuer le pH. ok. lii ñu ciy jëlee nag moo leen di permettre ñu mën a xool engrais yi nga xam ne ñu koy dugal mbaa dina baax ci gàncax gi mbaa du ko yàqal noonu koy gëstoo dina leen jox donné ci tomate bi nga xam ne fertilisation bi dina ko def wala tamit ci pomme de terre bi. pomme de terre bi nag ma taxaw si parce que ñoom ñu ngi may expliquer ni rendement wu 30-35 tonnes dañuy am hectare ci jamono ji mais suñ demee ba ci été bi ñoom ci nañuy am ay 70 tonnes rendement à l'hectare. loolu nag mën na intéressé ñun baykatu pomme de terre yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal kon ndax relation bi nga xam ne dina ko am entre sedd bi ci rendement bi pour disponibilité potasse beeg yu demee noonu lii leen jëlee woon kon ci pomme de terre bi.